asalaamaaleykum sëñ Mor Absa moo jàngale am paj mu am solo ci wàllu néew kàttan ci góor bu fekkee da ngay gaaw a daanu wala ngay yéex a yëg sa bopp wala daal néew kàttan jar la ci wàllu góor sëñ Mor Absa mi daf ci jàngale lu am solo paj mu am solo comme nag tasaare xam-xam rek moo war ab julit lépp luy xeetu njariñ rek parce que moom daf koy def ngir yàlla kon lépp lu ñu gis ci moom njariñ rek dañoo fas yéene di ko topp ndànk-ndànk di tasaare yi nga xam ne moom lañ mën a tasaare ak moom lañ mën a leeral dafa wax ni ku loolu dal da ngay wut juróom-benni doomi petit cola wut juróom-benni doomi laaj doomi ndaw yi ne ci biir doom bu mag bi juróom-benn nga wut jinjeer 100 grammes daal di koy boole dëbb ko daal di koy tuccut benn bu ne nga fajar ko daal mel lu ko tuccal ba mu xaw a kii ba nga xam ne boo koy baxal dina neex a yàbbi nee na boo ko defee noonu nga def ko ci pot daal di jël cafetière def ci ndox lu tolloog litre ak walaat ak genn wàll baxal ko ba mu baax nga sotti ko ci kaw yooyu nga defaroon wala nga def ci cafetière bi wala ndox mi nga def ko ci cafetière bi litre ak walaat ak genn wàll jël li nga tuccaloon li nga defaroon noonu mooy jinjeer beeg laaj beeg kii bi ak petit cola bi nga sotti ko ci biir baxal ko mën nga koo baxal ci kaw gaz bi mën ngaa baxal ndox bi pare sotti ko ci boo ko baxalee ba mu ñor ba kii nga xent ko suukare ko juróomi kuddi lem di ko jël saa boo xëyee ndekki ba pare ak saa boo reeree nee na képp ku topp traitement boobu suñ borom mën na laa may tawfeex ci sa wàllu néew kàttan googu bu doon lépp lu yëg ci wàllu néegu sëy suñ borom mën na la cee tawfeex gu yéeme sax ba tey mu ne am na yeneen feebar yu bari yi mu faj yoo xam ne si limaale wu ko ca wax jooje mu doon wax ci njariñul garab yi nii voilà muy lu am solo loo xam ni lu mat a tasaare la yow mi ko jot bul ko téye sa téléphone tasaare ko lillahi wa rasuli ndax ñu bëri jariñu ci ndax moom kat ngir yàlla kese moo tax mu di ko def nee na laaju ci dara fépp foo bàyyeekoo bu dikkee mu wax la garab gan mooy faj sa tawat nga dem sa yoon voilà lu am solo la. asalaamaaleykum sëñ Mor Absa moo jàngale am paj mu am solo ci wàllu néew kàttan ci góor bu fekkee da ngay gaaw a daanu wala ngay yéex a yëg sa bopp wala daal néew kàttan jar la ci wàllu góor sëñ Mor Absa mi daf ci jàngale lu am solo paj mu am solo comme nag tasaare xam-xam rek moo war ab julit lépp luy xeetu njariñ rek parce que moom daf koy def ngir yàlla kon lépp lu ñu gis ci moom njariñ rek dañoo fas yéene di ko topp ndànk-ndànk di tasaare yi nga xam ne moom lañ mën a tasaare ak moom lañ mën a leeral dafa wax ni ku loolu dal da ngay wut juróom-benni doomi petit cola wut juróom-benni doomi laaj doomi ndaw yi ne ci biir doom bu mag bi juróom-benn nga wut jinjeer 100 grammes daal di koy boole dëbb ko daal di koy tuccut benn bu ne nga fajar ko daal mel lu ko tuccal ba mu xaw a kii ba nga xam ne boo koy baxal dina neex a yàbbi nee na boo ko defee noonu nga def ko ci pot daal di jël cafetière def ci ndox lu tolloog litre ak walaat ak genn wàll baxal ko ba mu baax nga sotti ko ci kaw yooyu nga defaroon wala nga def ci cafetière bi wala ndox mi nga def ko ci cafetière bi litre ak walaat ak genn wàll jël li nga tuccaloon li nga defaroon noonu mooy jinjeer beeg laaj beeg kii bi ak petit cola bi nga sotti ko ci biir baxal ko mën nga koo baxal ci kaw gaz bi mën ngaa baxal ndox bi pare sotti ko ci boo ko baxalee ba mu ñor ba kii nga xent ko suukare ko juróomi kuddi lem di ko jël saa boo xëyee ndekki ba pare ak saa boo reeree nee na képp ku topp traitement boobu suñ borom mën na laa may tawfeex ci sa wàllu néew kàttan googu bu doon lépp lu yëg ci wàllu néegu sëy suñ borom mën na la cee tawfeex gu yéeme sax ba tey mu ne am na yeneen feebar yu bari yi mu faj yoo xam ne si limaale wu ko ca wax jooje mu doon wax ci njariñul garab yi nii voilà muy lu am solo loo xam ni lu mat a tasaare la yow mi ko jot bul ko téye sa téléphone tasaare ko lillahi wa rasuli ndax ñu bëri jariñu ci ndax moom kat ngir yàlla kese moo tax mu di ko def nee na laaju ci dara fépp foo bàyyeekoo bu dikkee mu wax la garab gan mooy faj sa tawat nga dem sa yoon voilà lu am solo la.